waaye mosoo lu tax nga may dóor yow lu tax nga may dóor ah dama lay yóbbu rek nga may dóor nii ba nga dóoraat ma rek yow sa loxo yi kenn xamul 10 kilos loxo kenn xamul 100 kilos booy tëjal sa gat gi nga noppi laa tëjal sa gat gi nga noppi nga yóbbu ma laax damaa yàkkamti mënoo daw bu baax nga nekk fii du dof dawlu rek ah waaye yóbbu ma waay dawal bu baax waay non Sénégal métti na de yóbbu ma rek ba ci mbéj nga moson bi tàng na xool de waaye mënoo dawal nga arrêté coow li ah waaye yow bari nga wax trop waay ah waxuma nga naan ay moson te moson moo taxaw sa kër papa waaye xoolal booy bu ma waxuloo waay waaw mais père yaa ngi tàngal de waaw maa ngi jégalu ba egg nga waaw léegi jox ma xaalis mu ñëw baay instant am ma temps wax dëgg yàlla waaw ay fekkee ay papa rek moo si nar am moom waaw bàyyi naa am sedd instant moom dama yàkkamti waaw man rek la ñuy xaar waaw sama booy man lay xaar quoi waaw jox ma rek ma dem waaw mais Ibou lu ma sañ baax na de ah li ma sañ baax na de wala boog waaw baay desal ma si meew bi dégg waaw yow moom mën ngaa taal pétal xam nga togg meew bi man ma dem seeti booy bi ñëwaat yoroo da ngay yaru booy jarul nga ma si xas de est-ce que yaa ngi may comprendre ay meew ay pétal booy bu ma fontoo dégg sooy dem demal ngay def ak sa zone ay mel ni murtaata ah comme noonu nga gisee amul problème waaye am bàyyi la rek man instant yii taluma dara coow booy instant yii bàyyi xoolal si jàmm laa nekk waaw ay coow yi moom taluma ko waaw wax dëgg yàlla waaw père bi su ñëwee waxal génn naa bàyyi ok Sulaar maa ngi dem bàyyi Sulaar Sulaar maa ngi dem bàyyi balaa muy gën a guddi dégg moo jaxato gis nga restaurant bi waaw fii de laa la indi 31 bi de fii lañ koy passé incha allah après ñu dem suñu kër waaw fii neex na de waaw mais moo suppame fii jël ko woon da nga waroon ñu bàyyi ñu taxaw si mbedd bi rek waaye restaurant yi moom waaw man damaa reer ba pare sax moo tax waaye yow jaxato yaa gën a xam li nga bëgg a def mënul nekk ah te ngaa commandé fii benn moitié ginaar ak ñaari boisson ñu mën a toog dalal suñu xel yi sax ah moo gën taxaw si mbedd yi nii seddaay bi nii la yow yëgoo seddaay bi non même pas non ba ñu ma lekk sax xam nga waaye li may xale xaalis waaw donc xoolal ñaata ngay commandé foofu waaw ay sax na si yow doo ñëw ñun dañuy commandé dañuy dem gaaw amuñu temps waaw bienvenue soxna si loo bëggoon waaw loo bëggoon commandé fii moom am na lépp waaw restaurant bi moom mooy kaay lekk ba suur moo jaxatu suur nga de waaw lii moom macha allah dafa neex sax ñii dañoo mën a togg lii benn yoon fii la ñuy ñëw ñii moom macha allah mën nañ togg trop sax xoolal s'il te plaît bàyyi jaxtu bi ah jaxtu bi neexuma dégg man kaana lañ ma tuddee waaw wax ma kaana waaw gis nga restaurant bi moom waaw léegi laaj ko ñaata la waaw laaj ko ñaata la moom moo gën waaw moitié ginaar bi ñaari boisson yi loolu 25000 la 25000 waaw gis nga restaurant bi moom kaay lekk ba suur la waaw lépp a yomb kay ah restaurant bi yomb na de waaw 25000 waaw jaxatu fay ko ñu dem amuñu temps mu ni waaw mais dama fàtte sama kalbe bi waaw léegi xaaral ma ñëw dem jëli ko appareil bu ko defee ma fay ko 25000 kalbe bi laa fàtte kër ga waaw yow xam nga rek xel maa bëri xel maa fees jëlal boobu pour fin de l'année da ngay fen rek yow mën a dóol